asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku dégg woote bi xam ni woote bu jërë wuy ji la ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér sous le haut présidence de Serigne Ibrahima Kane Touba Kane kuréelu cant soppey Serigne Ousmane Diouf da Tawa Fall ñoo am mbégte mu yaa di leen yëgal te di leen woo ci seen bés bu màgg bi ñu fas yéenee amal muy bésul sant maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko amal 4e jour de la tabaski ca Tawa Fall à partir de 10 heures bés bi nag ñu di ci woo mbooleem waa Tawa Fall yépp ak dëkk yi ko wër bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bés bi nag dañu koo dara jaale Serigne Ibrahima Kane ca Touba Kane programme bi nag nii la ñu ko fas yéenee amale bu ñu xëyee 9h30 jàpp midi dinañu amal njàngum alxuraan wàcce ay kaamil bu ñu demee ba 17h nag ñu def cérémonie officielle 22h jàpp 23h ñu ànd ci ak kuréelu Serigne Dame Mbacké Ndourou Sabine 23h ba 1h du matin ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Modou Seck 1h du matin ba 3h du matin ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Cheikh Ndiang 3h du matin jàpp li des ci guddi gi nag ki ko fas yéene yeggale mooy Serigne Ahmed Dieng bu Thiès kon nag bés baa ngi noonu bésub sant maam Cheikh Ibrahima Fall kuréelu cant soppey Serigne Ousmane Diouf di ko woote 4e jour de la tabaski lay doon ñu di ko amal ca Tawa Fall à partir de 10h ñu di ko yëgal te di ci sàkku teewaayu ñëpp mbooleem jullit rawatina mbooleem taalibe di ci woo waa Tawa Fall ak mbooleem dëkk yi ko wër yëpp bàyyiwuñu fenn di ñaan képp ku fa teew yàlla na sunu borom faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall la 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 la